Assalamualaikum. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp man su fekkee ne dama toogaat fii tey ak li nga xam ne yëpp def nañu ko en 2011 2012 ci ay troisième mandat di ko xeex di xeex maa waxoon waxeet di taxaw naan Wade dégage bu ñu naree togga di ko def ak bakkan yi nga xam ne yépp tuuru nañu ak ñu ñu jàpp dafa mel ni dañuy dellu gannaaw te kat jamono ji ñu toll ci Sénégal nga xam ne dañuy dugg ci buntu boo xam ne mooy buntu prospérité am pétrole am gaz te it investisseurs yi àdduna bi yépp teg ñu seen bët nar a ñëw su fekkee ne bëgg nañu suñu doom yi nga xam ne ñoo fi taxaw ñuy xale yi ñu jox leen héritage bu baax dañ leen war a jox héritage boo xam ne day nekk ci Sénégal bu am jàmm parce que pétrole ak gaz ni ñu koy wax c'est des liquides inflammables soxlawuñu tension te li ñu soxla 2024 mooy débat démocratique boo xam ne dinañu mën a tax ñu tànn ci bu ñu neex débat bu ubbeeku waaye bu ñu duggee ci troisième mandat comme ni ko defee ci contexte boo xam ne dañuy xool crise yi ñu wër yépp coup d'état yi am yépp parce que nag bu ñu yaakaar ne Sénégal dafa immunisé ci crise yi nga xam ne dafay xew Sénégal amul immunité donc moo tax ñuy woote ne jàmm moo gën troisième mandat te jàmm ci lenn rek moo ko mën a andi maanaam président sàmm kàddoom lenn rek moo mën a tax ñu am jàmm fitna bañ a yeewu fii mooy mu sàmm li nga xam ne moo ko wax te li tax mu wax ko xam nañ ko bi ñu bokkee xeex troisième mandat nga xam ni moo tax tey coalition bi toog ci pouvoir bi yépp toog parce que ñoom ñëpp mën nañ génne photo yi benn benn ñoo newoon rond-point Nelson Mandela dem Touba def lu ne ak ñoom pour di déet troisième mandat du am fa la jógee nag ne léegi nag pour ma tëj korosé ko mooy nul ne peut faire 2 mandats consécutifs parce que aussi man maa nga woon ca biir maanaam dañu corriger li nga xam ni moo nekkoon li xewoon en 2011 2012 kon nag moom tëj na dañ koy ñaan ñun citoyens sénégalais yépp ko ñaan ko réew mi day dafa soxla nga jox xale yi lay dégg héritage bu baax mooy sàmm sa kaddu ci kilifa dafa baax héritage bu baax mooy comme am nañu macha allah pétrole gaz buy ñëw ñu mun ko exploiter te suñu génération yi di ñëw mun ci jëriñoo que askanu Sénégal mun ko jëriñoo c'est extrêmement important loolu laa amoon loo xam ne dama koy wax léegi nag dama leen di bàyyi ngeen traduire en français. Moi je me sens très gêné aujourd'hui de revenir ici. C'est pour ça que j'ai dit aux jeunes, écoutez, c'est à vous d'y aller. J'ai refusé à plusieurs reprises de parler. Parce que c'est totalement absurde. 10 ans, 11 ans après, de répéter les mêmes choses.
de dire non au troisième mandat. On l'a fait ensemble. On a manifesté ensemble. Et effectivement, c'est avec tous les gens qui se trouvent au gouvernement, la coalition actuelle, les partis les plus grands qui avons fait ce travail ensemble. Ça me gêne de revenir ici, d'être avec des jeunes qui disaient « Wade dégage », qui vont dire encore « Macky dégage ». Ça va polluer le débat national qu'on va avoir en 2024. Et ce débat, il est extrêmement important au moment où le Sénégal se trouve à la porte de la prospérité. Ce débat est important parce que les enjeux géopolitiques que créent le gaz et le pétrole, on le sait, sont des enjeux extrêmement élevés, qui ne dépendent pas exclusivement du Sénégal, mais qui dépendent d'autres. Donc nous avons besoin de stabilité, nous avons besoin de calme, et nous avons besoin que le président de la République lui-même respecte sa parole donnée. C'est extrêmement important. Je pense qu'il a fait un travail important, que les Sénégalais reconnaissent. La meilleure des choses aujourd'hui pour lui, pour le Sénégal et pour l'Afrique, c'est de sortir par le haut. Et sortir par le haut, c'est de dire, de regarder les Sénégalais et de leur dire, ici et maintenant, je ne vais pas être candidat. Parce qu'il y a plusieurs candidats au sein de son parti politique ou de sa coalition qui peuvent valablement faire le travail. Comme c'est le cas dans des pays qui sont stables, où l'on respecte quand même la limitation de mandat. Je parle du Cap-Vert. Quand on parle du Sénégal, en matière démocratique, on doit le comparer au moins au Cap-Vert. Et le Cap-Vert, c'est dans les années 70 qu'ils ont eu l'indépendance. Comme aussi a fait le président Issoufou, qui est venu ici tranquille, à qui on a confié de très grandes responsabilités. Mais je pense que le Sénégal n'est pas immunisé par rapport aux crises qui frappent toute la sous-région. Donc le Sénégal est un pays qu'on regarde, qui doit montrer le chemin. Pour cette raison, et également pour avoir une grande qualité du débat national en 2024, il faut que le président de la République respecte sa parole et nous dise, en nous regardant dans les yeux, nous, peuple sénégalais, en respectant sa parole pour dire nous ne sommes pas candidats en 2024. Je pense que c'est extrêmement important pour la paix, pour la sécurité et enfin pour dire Diamagun, troisième mandat.